di nuyu waa Touba ca kanam ñëpp di rafetlu seen liggéey di ñaan yàlla di bokk ci lépp loo xamante ni Touba ca kanam da koy organiser ndaxte jàpp naa ni xidmaal Serigne Touba moom dina jafe kuréel jiitu leen ci. li ñuy bëgg a waxtaane nag dañu jaawale réewu jullit ak doxalinu jullit. dafa am benn boroom xam-xam iranien boo xamante ni da doon gëstu pour xool ci àdduna bi yan dëkk ñoo fi porté valeuru islam. àdduna bi yëpp xool yan dëkk ñooy li islam bëgg ci réew yan dëkk ñoo ko ci doxal waaye ba mu ko defee mu xool ñeent fukki dëkk yi gën a doxal valeuru islam pays islamique nekku ci. amul benn pays jullit boo xamante ni bokk nga ci ñeent fukki dëkk yi nga xamante ni li islam bëgg dëkkam men ko wala ay nitam men ko wala ay nitam di ko jàppalante amul dëkk islam bu ci nekk. dëkk bi ci gën a ki jël premier Nouvelle-Zélande la parce que bu ñu xool dëkk yi lan mooy symboliser dëkk jullit dañu xool dëkk yi nu ñuy jàppalante nu ñuy yërëmante seen biir nu ñu fexee ba li ñu wooyee inégalité mooy rawante bi wàññeeku. daf ma mësal daal ci fi may liggéey ñu ne léegi suñu ligne téléphonique yu ñu joxoon dañ koy dagg waaye dañ koy remplacer ku daan am ligne téléphonique ñu bàyyi la nga koy doxale léegi dañ koy wàññi ne la dañ lay jox chaque weer forfait 350 000 pour sa ligne téléphonique rek. ma ne benn kilifa ma ne ko mais ñun luñ ñu jox forfait téléphone te bu ngeen ma joxee 350 000 yi man su ma jëlee Orange 14 000 yi mën na ma yóbbu benn weer mais mënoo maa jox téléphone loo xamante ni moo ëpp ñetti yoon wala ñeent ñenn ñi lu ñu fayee ko ci biir entreprise bi. mooy ñi gën a am dañu gën a am ñi gën a ñàkk di gën a ñàkk. dëkk boroom kër bu ne dafa yor njaboot kiy fayeeku 20 millions ci dëkk bi ak nga mën a nangu ci même dëkk bi am kuy fayeeku juróom-benn junni wala juróom-ñaar. loolu dëkk bu mu am mënoo wàññi ñu ñàkk ndax dëkk boo ko bëggee yor da ngay jéem a xool nan ngay def ba inégalité yi di wàññeeku nit ñi dem bay tolloo ni ñuy dundee. dëkk yi nga xamante ni nag moom lañ jàpp ni ñoo gën a porter valeur islamique mooy dëkk yi nga xamante ni ministre ba ak président ba ak balekatu mbedd ba ku xiif di nga lekk ku feebar di nga faju ku ci nekk bu guddee di nga am foo fanaan. dëkk yu bari nag loolu la ñu xëccoo waaye li bizarre mooy dëkk tubaab yi ñoo koy xëccoo pas dëkk jullit ñi. dëkk jullit ñi ba léegi ñu ngi ci rawante am na sama benn xarit américain ne ma li ma mënta comprendre mooy joxe asaka ma ne ko lu tax mu ne ma nit nu muy amee alal bay joxe asaka nit lu tax nit bu la yàlla mayee loo xamante ni jàpp nga ni weer ak morom ba mën ngaa gañe lu toll la nga denc looy denc lan ngay denc lu tax doo partager ak ñi nga xamante ni xam nga ni àdduna du neex naqari ba ñu egg si fi nga egg si. mooy wane ni ñoom dem nañu ba démystifier alal jàpp ni li ëpp doole mooy jàppalante nag dañ naan ñàkk dafa mel ni pauvreté moom dañ naan dafa mel ni tàngaay waaw kenn du ci teg loxo waaye ñëpp a koy yëg te ku ko yëgul mën laa wax nom mel. bu ñu bëggee jàppale nit ñi ñu génn ci ñàkk du rek nga leen di dimbalee loo xamante ni li wolof yi di wax naan may la jën jàngale napp moo ko gën waaye day loo xamante ni état la war ndaxte ñun ba léegi surtout ñun communauté mouride xamaguñu lan mooy état ndax dañoo nekk ci communauté boo xamante ni dañoo yàgg a jàmmarloog état yàgg ñoo sonal ba ñu jàpp ni état dafa jaar ne ñu jaar ne
waaye léegi li may wax sama waajur yéen bu njëkk ba am na yoo xamante ni da ngeen ko doon xeex waaye ñun léegi duñ ko xeex parce que ñun dañoo judd ci état xam nañu état jàng nañu fii jàng nañu fële dafa am loo xamante ni communauté bi maintenant da cee war a teg loxo ndaxte état mooy li ñu bokk ñun ñëpp saa yu ñu xëyee lépp lu ñu mën a def ñu ngi jël suñu xaalis di ko jox ci gàttal rek boo jëndee butéelu ndox bu ñaar fukk rek jàppal ni am na ñeenti dërëm yoo xamante ni ci keesu état la jox butéelu ndox bi rek yow cotiser nga état nag loolu lay cotiser dajale ko moom la ñu woowee budget pour jàppale ci waa réew mi yëpp. léegi état ni muy jàppale réew mi dañu gis ni chaque fois jàppaleem day des ndaxte dañu naan bu état waroon indi fii sax juróomi milliards bés bu ko joxee entreprise yi nuñ koy doxalee ci kaw marché yi nuñ koy joxante day dem ba juróomi milliards yi mu bëggoon yéen a Touba sax ñaari milliards du wàcc. loolu la ñu woon inefficience su état dafa diis bu amee nag ay kuréel yoo xamante ni ay nit dajaloo nañu seeni dërëm mu tuuti mu xeebu ñu jéem a xool nan la ñuy def dajale ko pour soqali seen gox waaye génn nit ñi ci ñàkk jàpp naa ni warugar la ci kenn ku ci nekk ci ñun nga xool nan lañ koy jàppale ba état bi buy dugg sax ci bunt bi buy dugg ci Touba mu jaar ci bunt bi ndax jàpp naa ni politique publique yépp lu ko diisal mooy ni ñuy demalante da ngay gis benn politique publique ñu ne le projet bi c'est 30 milliards boo ko étudier xam ni projet bi matul sax 5 milliards mais 30 milliards dañ naan état bu la lebee mën na laa fay 5 ans après wala 6 ans après wala 7 ans après loolu yëpp da nga ko ciy boole parce que état moo amul organisation yoo xamante ni mën nañ koo aw googu nag lenn rek la mën a mooy tax aw gi jafe mooy mbiru état dafa bëri corruption dafa bëri naxante te naxante bi état dafa dem ba da koy sóoraale day sóoraale ni kii kat naa ko jox marché bi 30 milliards la xam naa ni 15 milliards yi moo ko moom 5 milliards lay neexalante 10 milliards la waaye nañ ko jox 30 milliards. moo tax ñu bëri ci ñun dañu gis ci communauté mouride bu ñuy liggéey benn mbir dañ naan mais communauté bi nu mën a defee xaalis bu ndaw bi am résultat bi boo nekkee ci Dakar wala loolu ngay wax da ngay naan mais nan la mouride mën a defee lii ak alal ju néew ji alors que ñun pour ñu def lii def nañ ci alal ju bari. ku dëkk Dakar da leen naan nan la ñu mënee building administratif ñu réfectionné ko rek dépensé ci presque 45 à 50 milliards te Massalikul Jinaan ñu tabax ko ci 25 milliards. léegi état diis googu mu diis moo tax même bu bëggee buy def ci yoon bi dafa bëri ay gàllankoor ba liy egsi ci communauté bi lu tuuti lay doon. boo amee nag ci ay dëkk yoo xamante ni am nañu communauté boo xamante ni mi ngi dajale dërëmam bëgg koo sàmm te li nit ñi di joxe mi ngi dem fi ñu ko yaakaare jàpp naa ni nit ñi ñi ngi def seen warugar xëy na fi seen doole toll lañu defee waaye association boobu muy Touba ci kanam war na mën a ubbeeku nag ndax am na at yoo xamante ni boo ko amee xëy na booy soog a commencé yu bëri doo ko mën yu bëri da nga koy ragal mais looy gën a yokk nag war nga mën a ubbeeku ndaxte damay naan waa Touba ci kanam ay jàmbaar lañu waaye li ñu gérer ci xaalis dama koo xeeb lool ci fi turam àgg ak infrastructure yu mu def ndax kenn ku ci nekk ci ñun sa département bi ngay gérer rek moo ëpp fukki yoon li ñuy jox Touba ci kanam te xalaatoo am sax 10e résultat bi Touba ci kanam am donc am na loo xamante ni moo jafe état te mën nga koo am ci association yu demee nii mooy état mbiram dafa am
dafa bëri corruption te xam na ni fii bu fi dugalee xaalisam corruption du fa am c'est-à-dire que lépp loo xamante ni di nga ko wut bu dee njariñu communauté bi rek moo la soxal jàpp naa ni Touba ca kanam yoon la boo xamante ni war na koo fàttali état parce que état establishment dafa diis ni muy doxee noonu lay doxee yaa koy perturber ci lu mu nekk mu ne pourtant kii lu mu wax xel la de bàyyi ma xool. ñi ñàkk ci Sénégal at mu ne état dina génne ñeent fukki milliards di leen jàppale ñu gën a ñàkk ci Sénégal waaye Touba comme lu may wax rek dafa dëkk la boo xamante ni ci xeex la ko murit yi taxawee ci xeex la Touba di doxee ba ñi fiy liggéey sax informel lañ leen tuddee ñi fiy liggéey sax jàppewuñu leen comme ñu war a bokk ci structure bi informel lañ leen tuddee mais loolu damay il faut que ñu nangu ni bu yàgg la woon mais léegi tollatuñu foo xamante ni dañu nangu lépp lu Touba di def mu nekk informel mënoon am dëkk bi nga xamante ni c'est la deuxième ville sur le plan démographique mooy à part Dakar moo ëpp nit ci Sénégal nga mën a dugal Dakar plus de 1200 milliards par at Touba ngay xool ndax di nga fa dugal 30 wala 40 milliards donc day am loo xamante ni dëkk bi maintenant dafa war a taxaw ne man ni ma toll ci Sénégal dafa am loo xamante ni warloo nañ ko ak man ndaxte ñi fi nekk ay sénégalais lañu te dañu fay impôt li may wax rek budget état du xaalis bu président de la république moom wala du xaalis bu ministre moom budget mooy lépp lu ngeen jënd dañu ci jël benn pàcc muy TVA ne dañ koy dajale pour ñëpp donc budget boo ko dajalee comme suñu alal la ñun ñëpp kenn ku ci nekk bëgg nga fa nga dëkk alal ja nga joxe woon am lu la ci fekk lu ko demee ci ay tali lampe ak lu demee noonu waaye comme état dafa standard état day yeewu ne Touba war naa faa def 50 milliards wala Touba war naa faa def 200 milliards ndax xam na Touba lan la soxla ci 200 milliards yooyu moom état mën na jàpp ne bon yéen lii ngeen war a soxla lii laa leen di defal loolu mën naa am ci dëkk bu amul organisation boo xamante ni exprimer na ay besoin am xam ne lii mooy soxlaam te lii la bëgg ku koy jàppale mu fekk ko si jàpp naa ni dëkk bu mel ni Touba man damay naan saa yu fi ñëwee li may gën a tiital mooy dëkku yaakaar la ni dëkk bi di màggee koom-koom gi màggewul noonu ndax ñun ci wàllu économie bu ñu jàngat dëkk dañu naan koom-koom dëkk bi nu muy yokkee ak nit ñi ni ñuy yokkee bu sa koom-koom yokkee fukk wala juróom nit ñi yokk fukk mooy nit ñi dañu gën a ndóol ndax li koom-koom bi yokk li nit ñi yokk moo ko ëpp te bu nekkee aussi dëkk boo xamante ni dëkku yaakaar la ku nekkoon ci benn dëkk dem ba si yàgg nga xam ni dëkk ba commencé naa metti commencé naa gent nga takk sa fas ñëw Touba dëkk fa kenn mënu laa génn ndax dëkku yaakaar kooku dafa am tamit lu warloo dëkk bi ci moom xëy na moo tax Touba ci kanam di xool nu muy jàppale ñi gën a ñàkk waaye nit ki boo ko jàppalee soxla bu taxawee dañ koy faj lu ne këtti lu ne jonn koy faj nit bu amee problème lu mu lekk lu mu naan léegi da nga koy jéem a faj waaye boo ko bëggee jàppale da nga koy faj goo xamante ni moom dootul ñëwaat di la wax ay problème am ci ñaar nga ko mën a faje ci ñaar dafa am ñoo xamante ni dañuy jàpp ni ñu ami soxla yu ne këtti ne jonn bu ñu ko bëggee faj day jar ñu dajale leen ci ay coopérative yu ndaw ñaar fukki jigéen wala ñaar fukki góor dajaloo xool loo xamante ni mën nañ koo def dina leen permettre ñuy liggéey di jariñ seen bopp nga xamante ni bu liggéey bi demee ba dox parce que Touba dëkk bu mag la waaye dëkk la bu nit ñi xamante am na yu bari yoo xamante ni mën nañ cee jàppalante ndax dëkk yu bari boo demee Corée du Sud wala nga dem Japon wala nga dem Chine nit ñi dañuy gis seen développement mais duñu xam fan lañ ko tënk japonais yi ñoo génne benn stratégie bu ñu wooyee Zaibatsu lañ ko tuddee ñoom chinois yi di ko wooyee Kairatsu coréens yi di ko wooyee Child Balls benn stratégie la boo xamante ni bu ñu nekkee ñun ci benn dëkk
damay naan man li ma soxla dinaa fexe ba li sëriñ Fallou am sëriñ Fallou Bousso ma fexe ba soxla ko man su ma ko jëlee am lu ma ci def fexe ba sëriñ Abdou Lahad soxla ko bu ci sëriñ Abdou Lahad pare sëriñ Fata soxla ko nga xamante ni benn soxla ñun ñeent ñëpp dañ ci faj suñu soxla ñu fexe ba ki nga xamante ni moo nekk ci réew mi nekk ci dëkk bi xam ni bu ñu jàppalewul ñun ñeent nii ba suñu mbir bu ñu defar ñun ñëpp suñu loxo dugg ci mu jënd ko bis bu amee alal dinañ ko sàcc wala ñu agressé ko wala ñu gaañ ko moom tamit dafa am njariñ ci li ñuy def mu gis ci boppam ndaxte am xaalis fu ko ñëpp ñàkkee tooñ la tooñ mënul weesu bu ñu tettal ci koñ bi sax ñaan boo demee ba ci étage bu mag bële wala fële oto yi rafet nag boo demee nga jàdd bu jàddee nga gis fa ay kër ñu ñàkk gis fa kër gu am gu oom bon économiste la banquier la ñaan naa yàlla ñëpp am mais yenn am yi tooñ la boo amee fu ñëpp ñàkkee da ngay nit ñi dañ lay teg bët bu ñu sàcc sax sa kër la ñuy sàcc ndax dañuy jàpp moo am lu ñuy sàcc donc boo jàppalee ñi nga xamante ne dañoo ñàkk bu ñu génnee ci ñàkk dootuñu la sàcc da ngay gis koo xamante ni am naa benn xarit boo xamante ni moom dafa liggéey ba oomle ne moom du génn géejawaay la dëkk ndeyam ak baayam fa la ñu dëkk du fa génn donte borom daraja la ma ne ko yaa ngi def erreur bu bon yaa ngi def lu metti mu ne ma non du ma fa génn samay xarit yu ma fondool du ma fa génn waaye bis dañ koo agressé ba gaañ doom ji gaañ bu metti guddi ñu ñëw këram di ko sàcc doom ji gën ñu dóor doom ji jaasi doom ji ba léegi dafa làgg ba mu ñëwee di ma ko wax ma ne ko sa yaay mën na fa dëkk sa papa mën na fa dëkk mais am doole ci fu ñëpp ñàkk tooñ la parce que nit ñi seen ñàkk da leen di yóbbu ba lu ñuy def après duñ ko tey donc boo bëggee société boo xamante ni ñëpp dañu nekk ci jàmm fexeel ba ñëpp am loo xamante ni ëppul mais mën nañ cee faj seen soxla waaye ba mu jógee Géejawaay ñëw dëkk Fann Résidence kenn xamu ko Fann fa mu dëkk ci Fann kenn xamu ko su ma ko laajee ki mu dëkkal à gauche nu mu tudd mu ne non mosuma fa dem xaw ma ko ku mu dëkkal à droite xamul kenn parce que foofu ñëpp a am ku ñàkk nekk fa moo tax solidarité jàppalante bi ñuy def li ci am njariñ mooy sécurité ñëpp waaye ñaar yooyu muy coopérative yi nga xamante ni xëy na dina baax am yenn secteur yoo xamante ni Touba ca kanam war na ko di mën a organiser ak xale yi ndaw ñi ndax ku xool Touba li fi xale yi ndaw xam ni c'est une bombe sociale ni xale yi nit ñi nag dëkku sëriñ la xëy na ndigal dina tax ñëpp toog waaye da nga koy am na yoo xamante ni da nga koy gàttandu ku xool xale yi ni ñu màggee da ngay posé wu question ñii fan la ñuy liggéey ñii bu ñu màggee fu ñu jëm foo ñu wutal leen fu ñu jëm pour ñu wutal leen nag baax na Touba ca kanam di def infrastructure baax na muy xool lépp loo xamante ni ci ndimbal la waaye baax na tamit Touba ca kanam commencé di xalaat ay fonds d'investissement yu am solo ay fonds d'investissement ndaxte réew lu ko yor mooy ay fonds d'investissement du ñàkk ay baykatu murit yoo xamante ni mën nañoo bay ba omle dugal ko banque bàyyi ko muy toog or boo amoon fonds d'investissement xaalis bi sax mën nga ko sax bañ a dépasser waaye da nga koy permettre muy mën a circuler ci nit ndax loo xamante ni ñëpp jàpp nañ ni kenn gënu cee yey sa morom kenn ñemewu cee jël lekk loo moomul jàpp naa ni loolu war nañ ko mën a organiser ba ñu commencé maintenant Touba ca kanam di organiser xale yi ndaw ñi jigéen ñi ci yenn liggéey yoo xamante ni dañuy jàppalante seen biir waaye day tax ku ci nekk am ci loo ko ndax nit ñi ñu bëri ñi ngi yalwaan ñu bëri ñi ngi ñaan ñàkk am lu ñu def la wala ñàkk am capital wala jug daanu wala kër bu leen sono wala feebar wala am na ay raison parce que ñaan dafa metti gis ma lu gën a metti ci àdduna tàllal loxo di ñaan donc nit bu ko defee dañ ko war a jàppale xool nan lañ koy génnee ci loolu parce que liggéey amul bu liggéey amul tamit
yeneen dëkk yi xëy na Touba dëkku sëriñ la yu bëri dañ ko fi moytu donte du fi ñàkk sax mais yeneen dëkk yi nit ñi dañuy sàcc nit fekk naa ko muy ubbi sama oto di sàcc ma taxaw ne ko lox nga may sàcc mais daf ma taxaw ne ma dama amul yoruma boo ma jàppalee du ma defat du ma sàccati bugguma ko dóor bugguma ko yuuxu bugguma ñu jàpp ko mais après dama jël numéro am ne ko naa am ku ma la boole après mu commencé di am benn liggéey bu ndaw bu mu nekk sàccatul parce que sàcc jeeg lu ñaaw loolu yëpp parce que nit ñi dañoo dem ba sës liggéey moo amul ci réew loolu nag bu ñu ko bëggee corriger jàpp naa ni toll nañu foo xamante ni Touba ca kanam bon boo amee juróom-ñeent bëgg a jàpp fukki at faw mu ubbeeku ndax yoon bi lu ñu manqué ci suñu yoonu murid bi mooy diplomatie dañu toll foo xamante ni maintenant dañoo soxla diplomatie bi ñu soxla mooy lan mooy nan la ñu fexee ba yoon bi mën a ci àdduna bi parce que àdduna bi dafa am ay capitaux lu ñu wooyee des capitaux directs étrangers yoo xamante ni day circuler mais dëkk yu bari li ñu wut mooy lan ñoo xamante ni bu ñu fa joxee seen xaalis day wàcc ñu gën a ñàkk parce que dafa am ñoo xamante ni seen xeex mooy pauvreté rek la ñu xeex pauvreté nag boo ko bëggee xeex dañu ragal état ndax dañu naan état boo ko joxee xaalis da ngay gis benn entreprise état boo xamante ni dañu naan budget entreprise bi 40 milliards la waaye fonctionnement rek mooy lu ñu dundee salaire yi moom mooy lekk 30 milliards yi waaw fonctionnement rek waaw sa fonctionnement sa salaire rek day lekk 30 milliards 10 milliards moo ci des pour investissement waaw boo amee nag structure yoo xamante ni dafa oyof mooy fonctionnement am bëriwul mais il faut que investissement am nag mën a dal foo xamante ni bis bu dalee dina tax ñooñu am ci lu ñu jàpp ba bañ a ñëwaat déwén di ñaan jàpp naa ni Touba dafa bëri ay baykat waaye war na ñu xool maintenant li waa Touba di bay nan la ñu war a mën a def ba jigéenu Touba ak xale Touba di ci liggéey Touba war na xëy suba rek dépassé jaay gerte te Touba ca kanam ndax pour man marque la boo xamante ni logo la boo xamante ni ku mu sponsorisé nit ñi dañ koy jàppee comme Touba ca kanam par exemple Touba ca kanam ne léegi damay jàppale ay jigéen quartier bu ci nekk ndox mu neex bi ñuy jaay ci bitig bi quartier boobu jigéen ñi ñu organiser la ñu jëndal machine ñuy jaay ndox mu neex léegi ci mbuus yi ñu koy def dañ ci def marque logo Touba ca kanam waxuma la ñu tere yeneen ndox yi ñu dugg Touba de mais nit dina rus a jëlee ndox Dakar di ko indi Touba ndax day naan bis mën naa ne ndox mi sax maa ngi jàppale waa Touba ca kanam loolu dina la permettre nga am benn économie lu ñu woowee suñu économie endogène dëkk yëpp ci àdduna bi noonu la ñuy def Maroc boo fa demee ragaluñu tubaab ñëw fa ñuy concurrence ragaluñ ko de parce que bu tubaab ba ñëwee sax ñoom li marocain bi def la ñuy jënd amuñu ci benn pour ñoom amul benn problème ndax dañu naan su ma jàppalee tubaab bi bu tàngee day daw moo daloon Sénégal ci Covid bi jàppale nañu ay tubaab yu bëri jàppale nañu ay naar yu bëri Maroc seen chef d'entreprise yi am na ñoo xamante ni Sénégal gii lañ nekk ba jàppale jotee jàppale nañu seen royaume jox ko 1000 milliards Sénégal ay entreprises mënuñoo génn sax 10 milliards jox koy daal ñu naan entreprise sénégalais yi dañoo yaafus ñu dañ leen a yaafus loo ndax defuñu ci nit ñi lu ñu wooyee consommation patriotique gerte gi sax buñ ko defee tigadege mu am logo Touba ca kanam nit ne su ma jëndee lii kat man maa ngi jàppale wala Touba ca kanam ndax 1000 francs yi may joxe rek doyul te 1000 francs yi bu doyul man parce que li ëpp solo ci àdduna moom la ñëpp di jaay moom la ñu woowee léegi risque réputation li ëpp solo ci àdduna mooy réputation dafa mel ni tali bis bu daggee mënoo defar tali bu dagg ba mu mel na mu meloon moo tax àdduna bi li ëpp solo mooy réputation dañ lay lebal ndax sa réputation dafa baax
Touba ca kanam boo amee réputation bu baax ba nit ñi ñëpp nangul ko mais loolu da nga koy utiliser doone sama réputation baax na rek damay toog di xaar 1000 francs yi déedéet day toll foo xamante ni da ngay 1000 francs yi da nga koy dépasser 1000 francs yi day nekk siyaare mbokk taalibe yi rek waaye da ngay am gis-gis sur le plan international nan lay def ba mën a bokk ci yenn fonds solidaires yi nga xamante ni dañuy jàppale ñi ñàkk nan lay def ba créer des micro entreprises waxuma sax entreprises yi ngand mais ndox mu neex Touba rek ndox mu neex rek bis bu ñu fexoon ba ndox mu neex bu kuy naan ndox Touba muy ci mbuus muy ci bouteille ñu gis ci logo Touba ca kanam ndax ay jigéen yu ñu jàppale ñu defar ko parce que machine bi defar ndox buy mo cherul bu jaree 1,5 million 1,2 million 1,5 million lay jar ñu xool ne lii kat machine bi Touba ca kanam la nekk. pont machine bi defar pont machine bi 1 million lay jar Sénégal dañu importer pont dañ koy jënd pont épingle yu ndaw yooyu épingle pins puso lépp dañ koy jënd cure-dent lépp dañ koy jënd te machine yu koy defar matul dara nga xam ni boo commencé investir ci loolu avec le logo Touba ca kanam amul ci Sénégal laa la wax foo dul dugal produit boobu te nit ñi duñ ko jënd ndax dañ naan ñi koy defar amuñu fitu duñu sàcc ñu koy defar amuñu fitu duñu jaay lu bon ndax am nañu réputation bu ñuy défendre ñu koy defar lépp lu ñu dugg loo leen gis rek loolu baax na yéen saay kilifa mos naay wax ak benn kilifa boo xamante ni ñu dugg ci bureau ministre la ñu laaj ñu suñu téléphone man leen man joxe ma sama téléphone mag aide de protocole ministre bi ñu xaw a jàppan ma ne ko ñibbi moo ma gën a joxe sama téléphone ministre bi génn ne Xaadim bàyyil coow ne bàyyi ko ki mu àndal mu bëgg ko laaj ma ne ko na ko jox téléphone mu ne waaye jox ko téléphone mu ne bu dee Xaadim moom bu sa na sa xel dal ci moom ndax man boo ma wóoluwul looy waxtaan ak man loolu laa jàpp boo ma wóoluwul jarul ngay perte sa temps comme wóolu ma bay jël sama téléphone bàyyi ma dem toog sama kër parce que am na loo xamante ni jombale naa ko sama bopp mais ki ma àndal tamit moom jàpp na ni ministre bi ne comme yow doo joxe sa téléphone ki nga àndal jarul muy joxe téléphone ndax ñi yem ñooy ànd man damay naan sama réputation dama ci investir du ma fen du ma wax lu neex nit du ma sàcc du ma choix la mais loolu boo ko amee tamit dafa am lu mu lay jëriñ munoo nekk association ñëpp nangul la lu nit ñi def mu feeñ ci dëkk bi te nag doo génn ci foofu noonu niveau boobu utiliser sa réputation dem fu ne ban murit bu dëkk Ndar wala bu dëkk Tambacounda moo dul kontaan gis benn produit ñu def ci suuf Touba ca kanam bu koy jënd du ko tey parce que day naan même su ma xamul nu may def ba dugal 1000 francs sax jënd naa loo xamante ni Touba ca kanam la donc lii su ci sama xaalis demee mel na ni sama xaalis dem na ci liggéey Touba foofu la ñu xoolee loolu nag mooy tax ñi nekk ci biir ñi nekk ci dëkk bi ak képp kuy murit parce que amul murit fu mu mën a nekk boo ko yëgee boo ko yëgul te xelam xolam Touba nekku ci ndax damay naan Touba dafa am ñaar ñu fi dëkkee ñi fi dëkkee ci jëmm ak ñi fi dëkkee ci xol te ñi fi dëkkee ci xol ñoo ëpp foofu ñi fi dëkkee ci jëmm te ñi fi dëkkee ci xol amul lu ñu yéenewul dëkk bi mettiwaayu Dakar nag ak liggéey baag dina tax xëy na doo tal lu bari waaye Dakar bu amoon benn ñu ne fii butigu Touba ca kanam la day jaay sax suukar wala day jaay ndox mais Touba ca kanam la ñu bind paquet yi moom moo ci nekk wallaahi nit ñi dem jënd ndax yaakaar bi ñu am ñii boo leen jàppalee amul lu ñuy def lu dul jàppale dëkk donc loolu nag mooy tax nga mën a génne nit ñi ci ñàkk ndax nit boo ko bëggee génn ci ñàkk da nga koy wutal ci lu mu jàpp te ci li mu jàpp nag mooy Sénégal dañoo jàpp ni Touba dëkku sëriñ la. erreur bi ñuy def bi gën a ngand ci Touba mooy jàppee ko dëkku sëriñ kese waaw dëkk bi dëkk sëriñ bi am na lii Touba na am lii ju Touba c'est la deuxième ville sur le plan démographique au Sénégal mooy dëkk bi gën a ngand
ëppi nit à part Dakar. Donc à part Dakar amul beneen dëkk ci Sénégal bu war a ëpp li muy jot ci alal Touba warul am. te loolu loo xamante ni la lu murit yi war a teg ci kaw taabal ji la ñun Touba dafa dépassé nga koy jàppale 30 milliards 40 milliards fu Dakar amee 1200 milliards Touba war na am au moins 500 à 800 milliards. te loolu jàpp naa ni du état bu ko ñemee bañ ndax lu tax état du ko bañ ndax état li mu gën a ragal loolu la dëkk yi am nit ñi am mooy vote rek la état rek. état moom dans sa tête mooy kii su ma ko defaree lu mu bëggul élection yi du ma voté te amul parce que te buñ la voté lu doo fi nekk boo fi nekkul keneen ku fi nekk day xam lu tax mu nekk. loolu nag mooy tax foofu ngay commencé ne man nag dootuma bàyyi mbir mi parce que da ngay xool waa Touba dafa mel ni dañoo bàyyi mbiru état bi ak waa état bi di jéemal seen mbiru bopp te li état bi yor ñoo ko moom. loo moom nag murid dañ ko yàgg yombalal état bi loolu foo mu jeex foofu ñu ko nag li ñu moom nañ ko jël boole ceeg suñu ñaq ndax mu gën a gaaw parce que ñi fi nekk li Touba ci kanam di gagné di dajale mënul régler problème mu ñàkk gi fi mu toll. 40 milliards li état bi joxe bourse sociale boo xoolee li ci Touba am ak nañ koy jaxe ñi ñàkk mënuñu waa état bi mënuñoo gën a xam ñi ñàkk waa Touba ca kanam mënul nekk état bi mënul jaarale ci yoon mbir yi bu dee jaarale ci yoon rek moo ko tax a jóg mënu fee romb Touba ca kanam di ko jox keneen pour mu distribuer ko waaye nan la ñuy def ba ñu ñàkk ren déwén doot ñu ñàkk nan la ñuy def ba ñu ñàkk ren dans 5 ans génn ci ñàkk dans 5 ans koo bëgg a génn ci ñàkk da ngay jàngal njabootam da ngay yar njabootam ci liggéey dans 1 an koo bëgg a génn ci ñàkk da nga koy dugal muy liggéey parce que ñaan dafa metti joxe dafa dama naan joxe dafa neex lool waaw joxe moom dafa yomb lool te neex mais ñaan dafa metti nan la ñuy def ba gor ñi léegi gor ñaa ngi ñaan te buñ ko bëggee dindi mooy commencer créer ay emploi yu ndaw parce que dëkk bi mën nañoo identifier ay soxla dëkk boo gis am na ay soxla mais boo identifier soxla dëkk bi ba pare nañu xool nan la ñuy def ba pàccee ko soxla bu ci nekk kenn ku ci nekk lan la ci war a mën a def nan la ñuy def ba jàppale ñi gën a ñàkk ñu bokk ci loolu di liggéey pour créer ay ressources parce que revenu mënatoo liggéey te amoo ay revenu état day créer ay instruments yu mel ni DER par exemple DER war a génne chaque année 30 wala 35 milliards lebale ko mën nañ koo fay ko mën na koo bañ a fay waaye du mujj fet 30 milliards par at ñu leen naan Touba ci kanam mi ngi ci 1 milliard 500 millions te nit ñi gën a xam Touba ci kanam DER loolu dalay won ni am na liggéey boo xamante ni nag maintenant nit ki yaay bokkal sa bopp say soxla mais ñun nag Touba dootul dëkk bu ndaw li état bi warloog Touba comme yéen bu ngeen ñëwee di ko def Touba seeni administration diis na diis goo xamante ni lu bëri ci yéen da ngeen koy fonctionner balaa muy wàcc ci ñun nañu xool nu ñuy def ba ñuy jox ñu ci loo xamante ni ñun dina wàcc ci dëkk bi parce que il faut que ñu am fierté di consommer made in Touba ca kanam c'est-à-dire que uude bi bu defaree dàll sax moom bokk ci Touba ca kanam wala Touba ca kanam jàppale uude yi ne léegi kat màggal Touba bu jotee der yi ñu fii rey léegi der yi moom dootuñu ko bàyyi noonu rek léegi dinañ créer société boo xamante ni mooy ramasser der yëpp waaye société boobu kat comme Touba ca kanam moo koy créer jox ko ay nit moom lépp dañ koy certifier waaye bu paree nag der boobu ñun ñëpp dañuy sol yi daal jigéen ñëpp dañuy sol yi daal nañu fexe ba kenn ku ci nekk góorgóorlu ba sol daal Touba ca kanam ni ñu naan góorgóorlu leen joxe 1000 francs nga góorgóorlu ba sol dàll boo xamante ni Touba ca kanam entreprise bu jógee ci Touba ca kanam moo ko def ñëpp dañ koy def parce que xam nañu luñ ci def rek ci dëkk bi lay delluwaat da lay permettre nga am li nga bëgg ba pare di defaral sa dëkk parce que entreprise yëpp ci àdduna li ñuy wut boo demee Allemagne dañoo def boo xoolee nit ñi ëpp alal ci Europe Allemagne mooy économie bu ëpp doole ci Europe waaye nit ñi ëpp alal ci Europe nekkuñu ay allemand
ay français lañu wala ay anglais ndax lan Allemagne ñoom dañoo décider benn mbir ma joxe exemple entreprise bu ñu naan BMW kese mën na defar otoom jaay waaye BMW pour defar benn oto dafa soxla 200 entreprise biy defar baal biy defar frein yi biy defar chaise yi biy defar dañuy fexe ba benn joueur Effenberg joueur Allemagne bu yàgg la woon dafa ne moom Mercedes bu muy dawal dafa bëgg ci suuf ci biir village am ñu ñooy def décor intérieur léegi moom saa yi dawalee nee na ko mënul jàppale waa village am yëpp fa mu dëkk waaye saa yi dawalee oto xam ni loxo village am ma nga ci ñeneen ñu bëri commencé di ko def ku ci nekk commencé développer benn entreprise sa biir village imposer yenn entreprise mag di liggéey ak ñooñu loolu mooy tax réew génn ci ñàkk te jàpp naa ni marque Touba ca kanam du marque bu caaxaan mais doo ko gis ci dara lu dul ci 1000 francs yi ngay joxe looloo ci métti doo ko gis ci yére doo ko gis ci dàll doo ko gis ci saak doo ko gis ci gerte bu ñuy jaay doo ko gis ci dara or bu ñu commencé woon ne sunguf bi wala gerte gi wala tigadege bi sax marque Touba ca kanam la mais kan ma ko dul jënd kan mooy gis ñaari Touba ci kanam ak beneen bu dul Touba ci kanam nga koy jënd bokkuñu parce que réputation bi la dañ naan nit du liggéeyal Serigne Touba di ci fen wala di ci boole lu ci bokk ndax nit ñi ñemewuñu noonu Serigne Touba donc man gëmm damay jënd loo xamante ni Touba ca kanam la parce que xam naa ni dëkk Serigne Touba bi nit ñemewu cee def loo xamante ni lewul wala jaaralewu ko ci yoon loolu nag jàpp naa ni loolu lañ mën a def ba état bi parce que tey Touba ci kanam am na réputation boo xamante ni état bi ci boppam dina ko bàyyi xel mais état bi bu ko bàyyee xel tamit état comme ñëpp ko bokk day xaar état du fekki kenn état comme sëriñ bu toog rek taalibe di ko siyaare sëriñ bi du fekk benn taalibe di ko régler ay problème parce que du mën na sax fàtte taalibe day toog ba chaque ne waa kii moom gëj naa koo gis di ndax kuy ñëw soxla la koy wax donc mën la fekk fa nga nekk di la régler sa soxla état mënul régler kenn soxlaam boo ñëwul ne ko man kat lii mooy sama problème ñun kat lii la ñu gis dëkk yii yëpp am nañu lii waaye ñun ñaata ngeen def suñu dëkk bi par at est-ce que loolu yoon la est-ce que jàppoon ni suñu dëkk bi war nañoo mën a am lii est-ce que ñun parce que Touba ca kanam war na nekk ONG boo xamante ne at mu nekk day recevoir subvention de l'État parce que état bu ko subventionné du état en tant que tel xaalis bi ñu jëlee Touba lañ ci delloowaat parce que subvention loolu dong la man lépp lu ma def essence bi ma jënd tey rek jógee Dakar ñëw 10 000 bu ma jënd 6 500 yi état moo ko moom ay taxes la 6 500 yëpp taxes la taxes yooyu la état di dajale mooy budget donc bu ko yoree moom nga xam ne mën na koo fooyee nga ne ko comme yow mii kat mën nga ci def lu la neex bàyyi ma jël ci man li nga xamante ni man sama waa dëkk bële xaaruñu la man la ñuy xaar état du ko bañ parce que état lu mu bëgg mooy nit ñi nekk ci jàmm état lu mu bëgg mooy nit ñi ku xiif lekk ku mar naan te nit Touba ca kanam xamee Touba amul benn représentant état bu ko xamee Touba léegi kooku boo ko fa rombee foo ko dugal rek dina diis te la nga bëgg mën nga koo bañ a am donc je pense que Touba ca kanam donc ñaar yi war nañ ko def muy ubbeeku sur le plan international ubbeeku di tukkee que dem ak ñëw di wëri fu fonds yi nekk parce que àdduna bi dafa bëri ay fonds àdduna bi da ngay gis borom alal génn àdduna ne man kat am naa 7 milliards de dollars yoo xamante ni damaa bëgg chaque année ñu génnal ma ko pour jàppale ñi gën a ñàkk mais lu taxoon ñu bàyyi jàppale pays africain dañ ne pays africain loo leen jàppale xaalis ba boo ko toppee da nga koy topp ba Suisse wala ba France mu duggaat fa boo leen jàppale rek njiit ña sàcc ko yóbbuwaat tubaab bi léegi ba may mujjee jógee Afrique du Sud dama doon évaluer benn politique boo xamante ni benn bailleur moo ko doon defal ay noirs yi nekk aux États-Unis ay noirs yi nekk Afrique du Sud mais dafa ne bëggatul jox xaalisam état bi parce que bu ko joxee état bi du wàcc fam ko soxlaa léegi dafa bëgg ñu xool ñan ñooy liggéey ak xale yooyu mu jàppale leen léegi moom jox na leen xaalis ñu dem évaluer ndax dëgg xaalis ba egg na ci fa mu war a egg mais ba ñu xoolee dafa ëpp sax dafa kawe sax suñu njort li waajooju def ci ñu gën a ñàkk bañ ko waxee dafa ne dinaa doubler kon niñ ko doon diñ koy jox naa ko doubler par 2 waaw fonds yooyu nag dafa Touba ci kanam dafa war a commencer
ni mu amee ay kër Serigne Touba mu commencé jariñ dara yoonu murid mooy mu commencé am diplomatie boo xam dañuy wër fan la fonds yi nekk ndaxte état bi am na lu mu ci war a def am na ñun lu ñu war a cotiser mais am na loo xamante ne war nañ koo jëlee bitim réew pour mu am njeexital ci Touba ci kanam li may metti lu daal mooy ñaq bi nit ñaa ngi ñaq pour def yi mais dafa tuuti lool par rapport ak soxla yi waaw li ñu naan les ressources sont très limitées alors que besoin yi nit ñi am dafa illimité léegi besoin yi nag boo ko mënta xaalis bi nga am bu mënta faj soxla yi da ngay dem wuti nag da ngay bunt bi ngay njëkk a fëgg mooy sa buntu état mooy lan nan ngay jàppee Touba ca kanam wala nan nga xoolee léegi Touba en 1979 5000 personnes la woon tey ñu ngi ci millions ak lu teg ñi naan 2 millions ñi naan 2 millions 300 mille waa léegi Touba dañ koy jàppee ville religieuse rek wax ak sëriñ yi am màggal ñëw nga am loo fi def màggal gàmmu ñëw nga xool ndax robinet yi dem sa yoon wala da nga ko war a jàppee comme deuxième ville boo xamante ni bis boo amee 7000 milliards de budget nga ne au moins su ma dugalee Dakar 1000 milliards dugal naa Touba 700 milliards bu ko Touba laajul ñu defa ni lépp lu ñu état bi jox sax dañoo jomb waruñu ko am lu ñu am ci déedéet état bi ñoo ko moom waaye moo tax jàpp naa ni xeex boobu lu ñu war a def la mais defa ko ci jàmm ci njëkk ak teraanga te moment bi ñu nekk day moment boo xamante ni ñëpp soxla nañu kuréel gi mel ni Touba ca kanam amul ci àdduna dëkk bu soxlawul kuréel boo xamante ni leer na liñ ci def day wàccaat ci nit ñi état bi dem na ba muy defar PUDC wóolatul dénk ko suñu état wóolatul dénk ko ay fonctionnaire am mu dem dénk ko ONUDI benn organisation internationale ne ko ñun suñu bos dafa diis léegi téyal ñu ko nga géral ñu ko mais léegi mënoo am nag lu mel ni Touba ca kanam loo xam mën na la ko defal biir Touba waaye bu ñu xamul Touba ñaataa fiy dugg duñ ko mën a def lu ñu soxla parce que li ñu soxla pour man mooy bu Touba ca kanam defee liggéeyam ca moyen yi mu war a am mooy Touba bokk ci dëkk yi nga xamante ni moom lañ jàpp ni moo gën a porter valeur islamique parce que Makka Arabie Saoudite moo jël premier ci pays islamique yi te mi ngi ci 45e position 45e la jël ci pays yi gën a porter valeur islamique nan la ñuy def ba Touba maintenant porter les valeurs islamiques ndax ci jàppalante ci yërëmante ci aussi liggéey boo xamante ne comme am nañu réputation moo jafe mooy nit ñi wóolu la war nañoo gis ay boutique Touba ca kanam loo xamante ne ay produits Touba ca kanam lay jaar fépp ci Sénégal nga permettre murit buy barkeelu sax ci 1000 francs mën a aussi barkeelu ci marchandise loolu laa bëggoon wax ci kii bi maa ngi leen di gërëm di leen sant jërë ngeen jëf